أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. li mooy xaaju fukkeel bi ak ñeent ngir bunt bi weesu moo doonoon muqaddimat fukkeelu xaaj bi ak ñeent, kon muqaddima boobu moom lañ def fukkeelu xaaj bi ak ñett. bokki jullit yi, salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam li ñu jàpp ne moo gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammadin, sallallahu ala muhammadin moom lañ jàpp ne moo gën a gàtt. Yusuf ibn Ismaayil nee na al imam ash-Sha'raani nee na sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax naan من قال هذه الصلاة فقد فتح على نفسه 70 بابا من الرحمة وألقى الله محبته في قلوب الناس فلا يبغضه إلا من في قلبه نفاق. نكوخ صلى الله على محمد بنيون ubbi na juróom-ñaar fukki bunti yërmaande ci kawam, te sunu boroom da koy tàbbal ci biir xoli nit ñi ñu sopp ko, te kenn du ko bañ ku dul am naafiq. loolu sallallahu taala wa sallam moo ko wax ci salaatu googi di sallallahu ala muhammadin. te salaatu googu boo ko dee baril sunu boroom dina la defal ndimbal ci kaw say noon, dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént, dina tax a am wërsëg tamit, ndax boo seetloo sax limub xarafi sallallahu ala muhammadin mu ngi toll ci 368, ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett, boo wàññiwaalee yaa gi nekk ci salla ak gi nekk ci ala te bàyyi alif ga. nga xool baatub urzuqni bii firi defal ma wërsëg walla wërsëgal ma, limut ay xarafam mi ngi toll ci 368, ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett. kon sallallahu ala muhammadin mook urzuqni ñoo dëppoo ci lim. kon boo waxee sallallahu ala muhammadin waxaale nga ca ne yow sama boroom maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma. loolu wone na ne sallallahu ala muhammadin day ubbi bunti wërsëg. jële nañ ci Anas ibn Malik mu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku wax allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sallim te fekk nga taxaw def na la jéggal say bàkkaar balaa ngaa toog. mu ne bu fekkee nga toog def na la jéggal bala ngaa taxaw. kon salaatu googu ku ko saxoo dootoo dese bàkkaar ci yërmande Yàlla. jële nañ ci al aarif al mursi radiyallahu anhu mu ne ku saxal allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim juróomi téeméeri yoon guddi, juróomi téeméeri yoon bëccëg, doo dee mukk te dajewug rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jëhran
nga di ko gis waxul ci nelaw de jëhran la wax nga di ko gis jëli nañ ci imaam al-Yaafi'i ci téeréem bi tudd bustaanul fuqaraa mu wax ne jëli nañ ci sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne ku wax salaatu googu junni yoon bisub ajjuma di nga gis sunu boroom ci gént wala yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wala ñu won ko këram ca aljana ca guddi ga mu ne boo ci gisul lenn ci yooyi na nga ko defaat ca baneen ajjuma ba ca topp boo ko gisul nga di ko def ba keroog ngay am juróomi ajjuma Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ñaari rakka guddik ajjuma rakka bu ci nekk mu jàng ca faatiha benn yoon aayatul kursiyu benn yoon qul huwa allahu ahad ba mu jeex fukki yoon ak juróom bu sëlmalee mu jàng salaatu googu ñu waxoon léegi junni yoon dina ma gis ci gént sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu ku def loolu di nga ko gis ci gént moom sallallahu alayhi wa sallam te nee na doo àggat ca beneen ajjuma ba te gisoo ma mu ne takku ma gis sa aljana leer na naññ te def na la jéggal bàkkaar boo masa def ak boo defagul loolu ku gis sallallahu alayhi wa sallam day waral ñu jéggal la sa bàkkaari tey ak sa bàkkaari ëllëg te sa aljana leer na naññ kon salaatu boobu dina tax ñu jéggal la say bàkkaar dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént ak jëhran dina tax a gis sa kër ci aljana dina tax a gis suñu borom subhanahu wa taala ci ndimbalam Saïd ibn Utarid nee na man qaala hadihi salata wa hiya allahumma salli ala muhammadin fi al-awwalin wa salli ala muhammadin fi al-akhirin wa salli ala muhammadin fi an-nabiyyin وصل على محمد في المرسلين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ثلاثا حين يمسي وحين يصبح هدمت ذنوبه ومحيت خطاياه ودام سروره واستجيب دعاؤه وأعطي أمله وأعين على عدوه من كوي دف صلاة بوبو يوحليلي مي اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في النبيين وصل على محمد في المرسلين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ñetti yoon suba ñetti yoon moom def na ko jéggal ay bàkkaaram def na ko faral ay ñaawteefam sunu borom dina saxal mbégte ci xolam bu ñaanee sunu borom nangu ko sunu borom dina ko may ay mébétam te dina ko dimbale ci ay noonam ñëw na ci téere bu ñuy wax ash-Shifa bu Qaadi Iyaad mu ne al-Hasan al-Basri nee na man araada an yashraba بالكأس الأوفى من حوض المصطفى صلى الله عليه وسلم فليقلها كبجنا تدخل رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ده نانا ميدف صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم دي ما يواجه اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين صلاة بوبو من الحسن البصري وخ passage des mâles nag yéen ci ànd ak seen aliment de bétail dooleel jur gi
aliment de bétail doole jur gi nag ay borom xam-xam ñoo ànd ceytu ko ndax ki ko taxawal éleveur la comme ñun ànd ci ay borom xam-xam yi ne fii ci Sénégal ak bitim réew xool ferñeent ci nekk ba xam ëpp na wala yées na lu mën a lor jur gi ba mu natt ko ba mu tolloog doole jur gi ñu indi ko moo tax ñu tuddee ko dooleel jur gi. ban koy indee nag xool xayma nañ ko ci ay mala yoo xam ne macha allah lu toll ci ay weer bëgg ci ay résultats yu am solo moo tax ñu jagle leen ko usine bi mi ngi nekk fii ci Mboro képp koo xam ne bëgg nga jël mën ngaa woote ci 78 717 44 44 kon nag seen aliment de bétail